رمضان ها هو باليمن والبركة يا غافر الذلات. تبارك الله. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سبدة الأكوان وكعبة الأرواح والأبدان سيدنا محمد منبع للعلوم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم. bokk ñu di nuyu di leen ziar di leen baalu àq te di leen baal di leen ñaanal jàmm te du ko sàkku ci yéen. daa man mbégte kontaante ba tey ñu war a waxtaane ba tey li nga xam ne moo di koor ak lamu làmboo. kon yéen ñi nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu ngi nuyu ñëpp képp koo xam ne yéen a ñuy dëgg rek fi ngeen mënti nekk ñu ngi leen di ziar bu baax baax. ba tey ñoo ak yéen ba tey ci ki nga xam ne moom moo nekk ci koor gi, ki nga xam ne moom moo nekk ci koor ak lamu làmboo. ba tey day ñëw ci yoon salaasam lu mu waxoon rek ci mbiru gaaw a dog. balaa boobu dinaa la tënkal de koor lan mooy faratay koor lan yan ak yan la. danaa la ko waxal sa dernière ba lay doon. faratay koor nag danaa la ko tënkal. kon de faratay koor yi tënkal la ko daanaka yomb na lool. bu boobaa daal danaa la ko tënkal la tamit ci ki nga xam ne moom dafay gaaw a dog, waaye daal gaaw a dog ci heure boo xam ne dëppoo nañ ne heure bi la ñuy dog dana sa am solo lool. waaye jant ba sona rek nga daal di dog donte baax na, waaye xamal naka lañ dëppoo wala bokk yan heure la ñuy dog dana si am solo, wala ban heure lañ war a dog dana si am solo. kon daal woor ba ngoon paraxee sa koor gi da gaaw a dog bu ñàkk koor googu dara jaru ko. kon nañuy tey moo tax daal faratay koor daal ñaar la. bi si njëkk mooy yéene gannaaw ba nga ko defee, moo di gannaaw ba nga yéene bu pare daal yéene boobu dee farata la ci biir koor gi. beneen bi moo di bay lépp loo xam ne dafa lay yàqal koor gi. bu boobaa daal dafa lay yàqal koor gi bay lépp loo xam ne day yàq sa koor. bu ko defee waa ñi nga xam ne ñoom ñooy gie yooyu daal di dugg. xanaa xamu leen ne seen nopp yi bu ngeen wooree dafa war a woor. xanaa xamu leen ko. xanaa xamu leen ne yéen bu ngeen wooree seen bët yi dafa war a woor. xanaa xamu leen ne yéen ñii bu ngeen wooree seen nopp yi tamit dafa war a woor. xanaa xamu leen ne bu ngeen wooree tamit seen fa tabarakallahu bët yi dafa war a woor. seen gémmiñ yi noonu, seen loxo yi tamit noonu. loxo yi dafa war a woor na ci alqur'ani karim dana ci baax lool. waaye tamit say bët yi xool li mel ni alqur'ani karim bañ a nekk foofu di lu ñuy tuddee ay lido. léegi sax tubaab bi daf ñoo dem ba mun ñu jël lido yi def ko ci téléphone yi. léeg-léeg nga nekk fële kenn nekk fële te fekk gisante wuñ, jëm yi gisante wuñ, waaye daal ñu ngay lido ñoom ñaar ñoo ko bokk sa téléphone ya. ñenn ñi di def ay pes ñoom di wax pes. kon daal façon la ci xeetu ñoom ñu koy xam nañ ko. ñenn ña daal xanaa nag bu yor koor bi ñëwee yéen ñi ngeen mun ko bàyyi ci ji kaamil alquran yi, waaye ci ji jukki ci ji yeneen ak yeneen yi daal di si gën a nafariwaat dana sa am solo lool. waaye doo ko dëgg ñoom daal ñu ngi noonu, rawatina si mbokk jigéen ñi. ñoom daal ñu ngi noonu fa lañ toog nekk seen portable rek. bu njëkk da nga doon dem si marché ba jënd lido daal di ko teg. tubaab bi ñoo la jël benn stratégie ne daal dama la koy gën a yombalal. léegi nag lido yi dama ko mujj dugal sa biir téléphone bi, jël jeux yi du jeex dugal ko sa biir téléphone bi, jël max yi ak yi ca aju dugal ko sa biir téléphone bi. bu boobaa daal nga ne fa di jeux rek te sa temps bi di dem te am na temps boobu foo ko mënoon a def ci mbiru diine. loolu daal tubaab bi gañe nañu si ñu bëree bëri dañ ci nekk sa li ñuy nekk rek
kon kooku ki nga xam ne moom dafa nelaw ba ngoon te fekk mu ngi woor moo ko tane fuuf kon daal nañuy moytandiku yi di moytandiku yenn yi yoo xam ne day yàq suñ koor yi waaye tamit duñ ko bëgg ci koor dañ koy bañ ci koor gi day même bu ko yàqu day wàññi si tiyaaba yi kon daal nañ koy bay ci wécc ko weeru koor amul benn sens waaye jëla ma si balaa may am lu ma métti rek koo ci wax mu ne damay dàq koor balaa may am lu ma métti rek koo ci wax mu ne damay dàq koor léegi nga fekk ñi lu fa tabarakallah koo ci wax mu ne damay dàq koor foog nga ne yow koor gi ak nuñ si bëggee ñu indi ñu ko ñu sawaree ñu woor ko boole ko di wér ndax suumu tasihu yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon wooreen ngeen wér ñu indi ñu koor gi defoo dara jéemoo dara lu jël suñ koor gi di ramadan mubarak di ko jéem a dàq man di dama lay laaj boo ko dàqee fu mu jëm boo ko dàqee fan nga ko yóbbu fan nga yóbbu koor gi koo ci wax mu ne damay dàq koor te la mu naan damay jéem a dàq koor dara baaxu ca loo wax mu ne damay dàq koor ànd ban salaam kon daal mu ngi noonu nañ téyewaat jukki yi te waat yi nga xam ne mooy jëmale kanam daal di bu nekkee sax suñu projet lañ nekk daal di xoolaat suñuy projet moo gën ëpp importance kon daal mu ngi noonu kon daal bu leen dàq koor gi ñun bëgg nañ bu ngeen bëggul booy dàq si koor gi waaye bàyyi leen ñu ko te teg seen tànk xam nga yéen bu dem ni ngeen ba bëgg leen ñun bëgg nañ bàyyi leen ñu koor gi dana ci am solo lool kon daal ba tey dafa yàqu koor yow mi nga xam ne dangaa jël léeg-léeg sa xel day tey léeg-léeg ngay dajale tuflit yi rek sa biir gémmiñ gi il nga tufli ko nga dajale ko ba mu bëri nga ne ko tunqaañ woon da ngay dog sa koor gi day mujj yàqu kon daal da nga koy muytandeku jël tuflit nag fa tabarakallahu bu la dikkalee da nga koy jëm a tufli waaye li ñuy bañ mooy dajale bi la ñuy bañ dajale ko sa biir gémmiñ gi ba mu bëri nga war ko tufli ne ko tunqaañ daal di ko wonaat bu boobaa daal am na ñuy defee stratégie boobu loolu daal baaxul dafay mujj dog sa koor gi dara baaxu ci fa tabarakallahu comme li ma këlee waxoon ni ma waaw boo jékki saay daal deret di gën a cëw nga am foo gaañu ndax loolu da yàq sa koor ma ne la waaw dangaa gaañu yow yaa fakkatalu nga gis ni fi nga fakkatalu gaañu nga bu boobaa daal du yàq sa koor kon daal mu ngi noonu kon daal bàyyi lépp loo xam ne daal daf la yàq sa koor gi dara gënu ko nga kon daal mu ngi noonu koor ak la ca aju promotion la te xam ngeen promotion yéen promotion kenn du ko wax ku yor téléphone xam ngeen lii promotion Orange am na promotion ñëpp a koy xaar promotion Orange bu ñëwee 1000 francs bu nekk ngay xaar sa 1000 francs bi jënd ko ngir am leen lu gën a duuf ngir am leen li gën a bëri waaye imagine promotion yàlla bu ñëwee promotion yàlla ñëw na promotion yàlla boo xam ne mun nga seet tibbee lu bëree bëri kon na nga ko jéem da nga si góorgóorlu tibb ci nadd si lu bëree bëri promotion la waaye daal promotion bi ñëw na ñu bëri xam ne ni promotion ki nga xam ne moom dafa jënd lu dul promotion 1000 francs rek lay am waaye imagine ki nga xam ne moom dafa jënd promotion fekk promotion am na bu boobaa daal ñaata lay am duñ bokk kon daal mu ngi noonu nañ leen di gën a góorgóorlu ci mbiru koor yontu salaasam di wax ne daal nit ñi duñ dëñ di nekk ci yiw loolu day gaaw a dog kon daal waxtu boobu jot na rek nga daal di dog bu boobaa daal loolu yiw la waaye loolu xiwal la moo tax mu ne waxoon ne laa yazaalu naasu bi xayri ma ajalu fitran loolu Malik indi na ko bu boobaa daal dana si am solo loolu ko tam mu ne moo tax muy wax si benn xadis ne an Malik an Abdurahman ibnu Harmalat aslamiyi an Saïd ibnu Musayyab anna Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu naas bi xayri ma ajalu fitran duñ deñ mukk di nekk ci yiw ñoom ñi nga xam ne ñooy xeet bi nekk ci weeru koor duñ deñ du nekk ci yiw loolu dañuy gaaw a dog loolu tamit dañuy gaaw a dog si fekk na waxtu wa jot na bu boobaa daal day gën a baax yiw la si ñoom bu boobaa day gën a baax si ñoom kon daal teel a dog dara nekku ci waaye da fekk dog jot na bu boobaa yoon ci yàlla kii nga xam ne mooy Malik
jëlee nañ ci Malik an ibnu Hisab an ibnu Shihab an Humaydi ibnu Abdurrahman an Omar ibnu Khattab wa Usman ibnu Affan kana yusalliyani maghriba hina yanzurani ila layli aswadi qabla an yuftira summa yuftira ba'da salati wa zalika min fi Ramadan. Ki nga xam ne mooy Seydina Usman ibnu Affan ak ki nga xam ne Omar ibnu Khattab ak Usman ibnu Affan ñoom de nekkoon ci bëccëgu weeru koor nekk ca rek fekk nañ ne daal dem nañ bu benn instant ni mbir mi mel dem nañ bu julli timis te dogaguñ te fekk dogaguñ Seydina Osman ak Seydina Omar ñoom de nee nañ dem nañ bu julli timis te fekk dogaguñ mun na am jant ba dafa niisoon rek kon daal dem nañ daal asamaan si dafa niisoon dem nañ daal bu julli timis te fekk daal dogaguñ kon daal mu ngi noonu kook di Seydina Ousmane ak Seydina Aliyun ñoom de loolu lañ wax ne benn bés daal dem nañ boo julli timis ba pare te fekk te ndogoguñ waaye biñ jullee timis ba pare ci lañ dog suñ koor gi kon daal mu ngi noonu day fekk ni heure ba na jot rek bu ko defee daal nga mun di dog dara nekku ci moo tax bul gaawee yàq sa koor gi ci loo xam ne heure ba jotut bu boobaa da ngay perte rek te perte daal dara jaru ko woor ba ngoon daal di perte sa koor gi dara jaru ko dara moo tax mu ne wa haddathani an Malik an ibnu Shihab an Umaydi ibnu Abdurrahman an Omar ibnu Khattab wa Usman ibnu Affan kana yusalliyani maghriba hina yanzurani ila layli aswadi qabla an yuftira summa yuftirani ba'da salati wa zalika fi Ramadan. Explication bi mooy li ma la waxoon rek nekkoon nañ ci bëccëgu weeru koor ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane ak Seydina Ousmane ibnu Affan ak Seydina Omar ñoom de dem nañ bu jël timis ba pare soog a dog seen koor gi te fekk te ñu ngi ci weeru koor ñu juloo pare timis soog di dog moom la doon wax noonu ci arab ba tey ki nga xam ne moom dafa woor ba tey ki nga xam ne moom moo nekk ci weeru koor fa tabarakallahu dañ ci bëgg muy gaaw a dog te fekk na heure ba jot kon daal mu ngi noonu dana si am solo lool kon bu kenn tayle kooram bi woor nu métti bañ a lekk bañ a naan fa tabarakallahu sàmmante condition ya dem ba ngoor nga bugg a parax sa koor gi dara jaru ko kon daal nañuy tey waaye bu heure ba jotee rek mun nañ dog suñ koor yi dana si am solo kon daal mbokku koorango ak lamu lamboo ci lañ nekk ba tey koor ak la nga xam ne lamboo nag muy lu bëri lool waaye yonent salaa salaam dana wax ci koor ci li nga xam ne moom dafa woor fekk di dafa amee janaaba kooku de luy atteem danaa la ko indil ak argument yoo xam ne yonent yàlla Muhammad salaa salaam wax na ci lu bëri bu ko defee daal nga xam ci firnde yoo xam ni yu palpable la yu normal la kon ci laay bëgg a ñëw mu di baabu ma jaa fi siyaami allazi yusbihu junuba fi Ramadan ki nga xam ne dafa amee janaba xëy weeru koor ne danga si kanamam la mooy ateem ki nga xam ne dafa xëyee janaba ci bëccëgu weeru koor lan mooy ateem danaa la ko gërëm faram-fàcce bu ma toppee incha allah bu ci yàlla àndee mbokk lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm rek ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ilal islaha mastatu
wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. رمضاننا رمضاننا رمضان